La ilaha illallah. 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 Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp di ci teg Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall ak mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibra gépp di siyaare bu baax tey tuub nag ci kàddu yi dañ ci am ndigal rek. tey jii nag ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Khadim moom sëñ Abdou Khadim moom sëñ Mortala ñu nekk ci liggéeyu koor gi
tey jii di fukki fan ak benn ñu nekk ci kumte yi Serigne Cheikh Fall Khadim lii ay yokk rekk la yoo xamante da koy def ci fukki fan yi ak benn ak ñaar fukki fan yi ak ñaar nga xam da koy ànd ak bokki taalibe bi yépp ak wëllëre yi ak xarit yi ñu yendoo togg ay yokk ba ngoon jot ñu yóbbu ko kër Sëñ Abdou Rokhaya moom Sëñ Mortala foofa nag am na fa yaari cin yoo xamante moom la ñuy togg diir ba weer wi teroo ba tey ji bu ko defee bokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi te xam ni des na ci suñ kanam te kenn ku nekk da nga ci amub cër te war koo bay bu ko defee ñu ngi ciy soññi ñëpp di ci soññi taalibe yi di ñaan Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mu fekke la ñu ko ay déwén ci baaxul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra wasalaamu aleykum wa rahmatullah. la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا ñoo ngi leen di fay te di leen nuyu waaw ñaareelu maanaam ñaareel kumte bu njëkk bi mooy bis bu ñu umee koor tey jii di kumte ñaareel bi di fukki fan ak benn liñ ci jublu moo di rek xam ne liggéey bi ñu sëriñ bi liggéeyloo waxtu wu ne taalibe yi ñu ngi ci gën a am takku bu baax a baax ndog yi ñu yóbbu tey diggante ndog yi ak kumte yi nekk nañu ci téeméeri bool ak ñaar fukki bool ak juróom-ñett ci liggéey kër sëñ Mor Talla Fall loola it ñi ngi xam leen ni rek waxtu wu ne rek mbirum sëriñ bi day jëm ca kanam waaye képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq rek ñi ngi la ñaan sa borom defal la ak man akul nang bu baax ci dara ji maam Cheikh Fall mu toll bi fii daal di kër sëñ Mor Talla waxtu wu ne liggéey sëriñ bi rek tey dabu ngërëmal sëriñ bi rek loolu la ñuy sàkk ngërëmal Cheikh Ibra Fall ak lu sëriñ Touba yàlla nañu ko sa borom defal bu baax sëriñ Abdou Rokhaya sant na mboolem ko fi teew sant na ñi yor ci nii borom ci nii yokk nañu ba lépp dem na ji téeméeri bool ak ñaar fukki bool ak juróom-ñett ak teraanga ji mu war a ànd lépp boole nañ ko ci kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jërë ngeen jëfati sant nañ baax gërëm nañ baax waaw bisimilah waaw. bu ñu toogee ak yow. waaw suñu xel day dem ci cant première mai. waaw waaw cant. mel ni daanaka bu ñu génnee ci koor gi rek. waaw ci lañ dugg. waaw dëgg la baax. ni ren itam dañ ko daax. waaw dem ci juróom-ñaareelu fan. waaw muy maanaam le 7 mai. waaw dëgg waaw dëgg la baax. loolu itam de waaw loolu itam de xam naa jafe-jafe jamono ji rek moo war a loon loolu waaye wéret yi war a loon loolu ñi ngi ñaan sàmbaram jële ko fi ba mu jeex takk ci daraje sëriñ Mountakha sëriñ Touba ci daraje sëriñ Amdi Mourou Mbenda ak kilifay l'islam yëpp ci Sénégal ñi ngi ñaan daal jafe-jafe yi ak wéret yi yëpp sàmbaram jële ko fi ba mu set wi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waram première mai nañ ko daa defee defe wuñ ko ni ñaari at yi waaye sëriñ bi bàyyiwu ko waxtu bu ne mi ngi koy bàyyi xel kon yàlla nañ ko sa borom fekkeloo ba xam ne buñ ci àggatee nam ko daa defee mu defe ko ni ba mbirum sëriñ bi ni mu yokkoo loolu gënee yokkoo bu baax a baax jërëjëf waaw dëgg waaw xanaa ñu fonkoo rek buñu àggee ci la 7 mai ñu fonk ko baax rek nam ko bëggee ñu defe ko ne baax
jërë ngeen jëfati ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ taalibe yëpp jërëjëf waaw jërëjëfati sant nañu. ñoo ngi delloo ziar ñaareelu kumte yi. waaw ñaareelu kumte gi kilifa yi wax nañ ko ba pare moo di ne bu nu demee ba fukki fan yi weesu waa kër Cheikh Mor Talla Fall dañuy ñëw ak seeni mbir ak seeni yëpp ngir jëmaat yeneen fukki fan gis nañ ko gis nañu démb li waa kër nu mu tuddati sëñ Aziz Fall andi tey jii ñu xool nag ne sëñ Khadim Fall li mu andi ak mboole mi mu àndal loolu ak cant la waaye nag dafa amaat beneen mbir dafa mel ni bis bi dafa ala daw mi ni mu ala daw me nag des na ko wax dañ koy wax de ndax si ñëpp xam nañ ne ci Ndakaaru buñ daan wax ak Mbaye Fall dañuy xaar sëñ Khadim Fall ñëw muy le 1er mai ah sëñ Khadim yemul ci Ndakaaru rek de dama ne moom dafay liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall ci fépp foo xam ne fii xel ak xalaat àgg na fa moom ma nga fa yaa ngi fàttaliku ba su France am bi moo ni day ñëw de 13 juillet la daal waa 13 juillet mu nekk France waaye laata nuy dem nag ren jii ñi ngi ci 1er mai waaye 1er mai dañ koo rendal 1er 2 3 4 5 6 le 7e jour muy 7 mai la ñuy def jotaay boobu ci Ndakaaru ay juróom-ñaar xam nga moom ñun daal nañ ko jàppe noonu waaye baatin bi la ñu mënul ta wax loolu moom xam naa ne sëñ Khadim dina ko wane ca bés ba na bés bi déroulé rek la ñu xam ne wax dëgg yàlla Ndakaaru am ngeen maam Cheikh Ibra Fall di kat sëñ Khadim te kat bu ca jógee day dem France te def na de dafa mel ne am na leneen loo xam ne lii maanaam bul du ci la mais xel a fay dem foofa la ñu toll ci maam Cheikh Ibra Fall la modernisation de Cheikh Ibra Fall laa te sax sëñ Khadim daf cee teg loxo di dem de ku ca bëgg a ànd nag toppal ci gannaawam kon ñu ngi koy santal bu baax a baax di ñaan sëñ Khadim Fall yàlla may ko fanu gudd ndax fanu gudd mooy suñu njëriñ xam nga ñay moom kenn du ko ñaanal yàlla na nga rëy na gudd fan rek bal waat naa ko ci maam Cheikh Ibra Fall sëñ Khadim baax. La ilaha illallah. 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 La
الله لا إله إلا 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 الله